mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen di dalal ci seen chaîne d'information leader Sénégal 7 TV di am mbégte di janoowaat ak yéen ci seen émission tour de l'actu comme ni ñu koy defee alxamis bu ne ci waxtu wi tour de l'actu ñu ciy waxtaanee lu ñeel actualité nationale moo xam politique la économie religion wala sax société ñu ci ànd ak sunu chroniqueur Siré Sy Siré di enseignant chercheur en sciences politiques président du think tank Africa World Wide Group en même temps candidat déclaré des góorgóorlu mën naa nekk à la présidentielle du 25 février 2024 xam ngeen ne nag actualité bi jamono ji ni xaw na jax lool notamment l'actualité politique gannaaw bi ñu jógee ci li nga xamante ne moom mooy le giga meeting bi la coalition Yewwi Askan bi doon organisé fële ca terrain ACAPES bu Parcelles Assainies ànd ceeg le leader du parti PASTEF Ousmane Sonko gannaaw bi également am na yeneen marche yoo xam ne dëgmaloon nañ ko le 15 mars 2023 war ko amal ci 46 départements yi dans le pays am ay marches yoo xam ne jot nañ ko autorisé am yoo xam ne nag autorisé wuñ ko également aujourd'hui en tout cas yamook le 16 mars 2023 xam ngeen ne waroon nañ amal li nga xamante ne moom mooy le procès devant opposer le leader du parti PASTEF Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom moo fi nekkoon le ministre de tutelle du PRODAC Mame Mbaye Niang mu mujjee encore ci li nga xamante ne renvoi la muy le troisième renvoi du sort mu nekk loo xam ne tey jii ni amaloon nañ ko ci atmosphère apocalyptique am ay manifestations yoo xam ne jot na cee am ay saccage loolu yëpp nag nañ ci waxtaan tey ànd ceeg sunu chroniqueur Siré Sy Siré maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay sëñ Thior di nuyu sunu équipe bi yëpp. ñoom Tuuti ñoom Grand Thiaw ba ci Mboub di nuyu ñëpp ñuy teewlu sa émission. Face à l'actu. Tour de l'actu. Tour de l'actu, excuse-moi. Très bien. Alors donc on entre dans le vif du sujet Siré comme ni ma ko waxee sànq mooy le giga meeting en tout cas biñ ko dëgmalee ñu bëri jàppoon nañ nañ ko interdire parce que c'est devenu quand même une coutume ñuy gis ay manifestations yu mel noonu à chaque fois buñ ko dëgmalee ñu interdire ko ci ay motifs troubles réels à l'ordre public mais cette fois-ci nag contre toute attente donc le giga meeting comme ni ñu ko duppee ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi ànd ceeg Ousmane Sonko donc cet événement là a été donc autorisé au finish ñu amee ko ñu defee ko di moo ci terrain ACAPES bu Parcelles Assainies en termes de mobilisation de discours li fa am yëpp boo ko doon analyser tey jii nii succès la wala fiasco. waaw bon meeting bi moom en soi bu la neexee nga ni succès la ça dépend ci baromètre yi nga koy nattee. D'abord li ñu njëkk a saluer intelligence politique autorité administrative parce que politique tamit noonu la quoi. xam nga c'est un jeu de yo-yo politique comme disait Yoro Dia. c'est-à-dire que c'est la carotte demain c'est le bâton. donc des fois aussi il faut que autorité administrative di yolomal tuuti. des fois mu dëgëral naam mooy des fois aussi mu yolomal pour ñu mën a garder encore les équilibres fragiles parce que bu ñu nekkee ci benn position bi rek mën na indi aussi ay clash donc d'abord première chose à saluer face à la détermination de Yewwi Askan Wi du mouvement révolutionnaire parce que de ce qu'il s'agit actuellement ce n'est plus l'affaire de Yewwi Askan Wi encore moins l'affaire de PASTEF mais c'est l'affaire du mouvement révolutionnaire national sénégalais heureusement que l'autorité administrative a fait dans l'intelligence politique au lieu de faire dans l'intelligence administrative en autorisant manifestation boo xam ni bañ ko autoriser ba pare ñàkkoon ko autorisé de moo doon indi coow mais bañ ko autorisé gis nga ba ñu manifester après gars ñi dem nañ ku ne dem doxe sa soxla d'abord première chose pour dire que aussi l'administration sait aussi faire preuve d'élégance beneen bi mooy Yewwi Askan Bi su fekkee manifestation politique yaa ngi koy natt sur le pari de la mobilisation bu la neexee nga ni c'était une manifestation réussie parce que su ma juumul c'est sur la forme. Oui sur la forme parce que bon pour nga mën a xam dara réussir na am déet dafa des ci nattukaay yi nga koy nattee nattukaay yi laa bëgg a énumérer un peu mën na nekk sur la forme comme vous le dites si bien comme mën na nekk aussi dans le fond. ñoo bëgg ñu taxaw comme sur la forme laata ñuy dugg ci fond bi parce que quand même sur le fond il y a beaucoup de choses à dire. Voilà sur la forme mobilisation de pour nga mën a xayma réussir naam réussirul mooy nga woote ñu wuyu si la ak nga woote wuyu si wuñ la ma jot ne la fa am ci mbooloo nii
Yewwi Askan bi woote na askan bi wuyu si na ko kon donc bu dee ci forme bi je pense que ça a été un succès. Ça a été un succès franc. parce que fa ñu ko defee ñoom ak APES du terrain bu ndaw terrain bu xaw a mag la. te boo gisee sax mobilisation et les images yi ngeen projeté lii rek da lay wan ni sur le pari de la mobilisation ci forme bi ça a été une réussite doublement d'ailleurs. Le pari de la mobilisation maanaam mbooloo mi. mais deuxièmement aussi yàqal nuñ fa dara. gis nga auto manifestation Sénégal bu ñu ko autorisé jàmm rek ay am. donc dans la forme tojuñu fa bitik. yàquñu fa cantine et cetera nit ñi ñëw nañu manifesté wu après ñoom mu jeex ñu daal di dem. fi toll nii ci contexte bi à 11 mois de la présidentielle woote ñu wuyu si la ci côté pari de la mobilisation gain politique bi lan la war a doon selon vous. waa xanaa de ña la wuyu si. bu élection jotee ñu mën ko convertir. En voix ça veut dire que tey jii le pari de la mobilisation mi ngi am solo lu dul ña la wuy si bu heure wootee jotee ña dem ca mbañ gàccee wooteel la ko te ñu bañ la daloon Iba Der di leen dal ndax Iba Der 93 autant que je m'en rappelle Iba Der moo xewoon ci jamono. waaw CDP garab gi ñu witti xobu garab yi topp Iba Der. Der la science Der la science. muy meeting rek fu mu dem toj ko. du ma dikkee moo njëkk a toj meeting de. loolu Der la. bu ma jéggee Ablaye Wade. kii njëkk a rajo xew meeting yi fii. kooku Der la 93. waaye Der bañ demee ba heure woote jot daanaka Der à peine la am 1%. ba mujj gi sax mu naan mais man comprendre wu ma quoi lii c'est pas possible waa parti socialiste dañ maa sàcc. ndax man mbooloo bi ma doon topp di ma dar ana mbooloo mi ana mbooloo mi lii c'est pas possible dañ maa sàcc. fekk yoo amaana sax mën naam sax dañ koo sàcc waaye bu dee dañ koo sàcc it lañ ko sàcc bariwut mais Sénégal souvent le plus grand challenge mooy mbooloo bi ngay drainer. toujours woote jotee nga mën ko convertir en voie électorale. mais est-ce que c'est toujours assuré parce que gis nañ passe d'armes yi am en tout cas sànnante xeer yi entre les deux camps d'enfance mooy camp au pouvoir bi notamment ak camp Yewwi Askan bi cette coalition là nga xam ne benn frange la ci opposition bi lu ñuy sànnante traag mooy que parfois dañuy fay ay nit parce que dégg nañ quand même quelques-uns du camp du pouvoir ñu ne dañu neexal ñenn ñi dig leen ay 110 ak 3000 francs est-ce que bu ñuy sukkandiku ci allégation yooyu nga xam ne dañ koy def d'un camp à l'autre est-ce que mën nañ convertir en tout cas cette mobilisation là en électorat est-ce que c'est quelque chose boo xam ne mën nañ ko assurer en quelque sorte. Non assurer moom du ma ni mën nañ ko assurer parce que daanaka affaire politique sax moo xaw a bindoo noonu mais amul garantie boobu laay wax. la mobilisation. waaw du rek garantie du say rek parce que mobiliser nga stade ba mu fees dell que bu ñu demee élection lu toll noonu ci nim ci ñu la wooteel ngay am. bu doon loolu Ablaye Wade ba ñuy def campagne électorale dernier meeting am bu ngeen ko xoolee la mu mobilisé woon bari na te ba mu demee dafa kii Abdou Diouf sax 2000 la mu daan mobiliser dafay bari kon donc il faut nga comprendre la sociologie de la mobilisation sociale et politique au Sénégal parce que ñun événement la d'abord quoi comprendre nga c'est un événement n'oublions pas que nous sommes le peuple de l'ambiance et le peuple du rythme. Et le niveau de pauvreté. da nga jàpp ci mobilisation bi Yewwi Askan bi def ambiance di cee raax. non nit ku ñuul moom lépp lu muy mënti def lu ne. ambiance ak rythme dana ci bokk loolu c'est intrinsèquement lié. ak sunu culture ak li ñu doon quoi. comprendre nga yàlla moo ñu bindee noonu quoi c'est pas mauvais en soi hein. D'ailleurs même je trouve c'est une très bonne qualité. parce que l'Africain a le rythme dans le sang. Donc boo ci boolee un peu la conjoncture sociale. le niveau de pauvreté dafa des ci logique yu bari. yi tax nit di mobiliser wu. ça fait peut-être des logiques disons financières mën nañ fay nit mu dem mais mën na bañ nekk sa ay logique financière ah. mën na nekk ay logique de conviction politique comme mën na nekk ay logique gu par exemple. benn leader nekk fii sama voisin de quartier la ma seq ak moom teraanga muy xewle woo ma ñëw donc kii sama mbokk taalibe la yooyu yëpp day dugg ci logique bi quoi. pour man c'est important certes mais c'est pas décisif en fait. La mobilisation. ou gagner le pari de la mobilisation. C'est important. parce que dana dal ab xel. mais nekkul lu déterminant quand même. waaw nekkul lu déterminant daal mooy. bañ gàcce ko bu ñu demee woote ba tàkkusaan ñu wàññi xob yi.
ñu ni Siré. ñu ni waaw ñu ni am na 1 million de voix ma xam ne gagné naa gars yi. jeex na. alors dama bëgg ñu dugg dans le fond après avoir apprécié li nga xamante ne moom mooy forme bi en termes de mobilisation que duñ ko amalee yu ni mel tout ça mais ci fond bi quand même buñ ne fond dañuy xalaat discours yi fa jib. notamment les discours des leaders muy Ousmane Sonko muy Khalifa Ababacar Sall Barthélémy Diaz ñoom Déthié mais li gën a retenir attention ñenn ñi mooy la déclaration de Ousmane Sonko parce que quand même gis nañ démonstration bi mu def dalee ko fi nga xamante ne moom mooy cité Kër Góor gi fi mu dëkk ba fay terrain ACAPES mu def un discours boo xam ne ñëpp jàpp nañ ne c'est un discours musculé. mais discours bi en soi discours Ousmane Sonko noo ko déggee ak ban lecture nga ci am. waaw xam nga discours bi. na mu solo noonu la discours waaw nu mu solo waaw Lacoste la du lii la. waaw li xale yi naan daa def xaaf. def ko nii def Lacoste doo ko def benn jacket wala gilet. genre yu demee noonu. jacket waay voilà xam nga lii dañu naan tenue sportif la quoi. voilà donc sport moom xam nga da ciy amaale xadar daal. waaw ca xadar boobu nag boo ko toppee ba ci biir bu la neexee nga ni na mu solo. noonu la waxee maanaam wax ji daal. waaw góore na lool daal. waaw wax ji daal góore na lool mais bon c'est de bonne guerre politique parce que làmb ji moom ku fa jëm ku ne moom. am nga sañ-sañ. bàkk sa gars yi bàkk la wala nga bàkk sa bopp. loolu moom c'est tout à fait normal. pour man aussi contexte bi ça pouvait le justifier de là où il est parce que n'oublions pas que moom fi mu toll nii moom ak régime bi. àgg nañu Kaakooje. te Kaakooje moom. boo fa àggee kenn moom. ay la yowee mais est-ce que ci discours am quand même est-ce que ci discours am amul yenn extrême. président de la République première institution de ce pays nga ne faalewuma police su. nu mu tuddati justice su Macky Sall. faalewuma institution Macky Sall. bon discours boobu pour un potentiel président de la République. est-ce que si c'est à saluer. waaw est-ce que amul ay extrême yu ci am ci discours boobu. bon dina xaw a jafe pour ça dépend ci ki koy analyser. ak fi mu féete moom. ak fi mu bëgg bopp lalam féete. loolu. en clair mooy waaw mooy par exemple dafa des ci. moom la mu wax. bu fekkee ñafar ak moom la loolu grawul c'est une forme de banalité sax dans le champ politique. gars yi moom bu ñuy wax politique lu ne ñuy waxante. dafa des nag bu fekkee ci nguur gi la. ñoom mën nañ ko gisee di naneen parce que pour ñoom. Ousmane waxatul ak Macky Sall. président APR ou Benno Bokk Yaakaar mais institution bu lay waxal kon dafa des ci angle d'approche quoi. mais li ma fa bëgg retenir. c'est qu'on appelle le métadiscours. aller au-delà du discours. xam nga Ousmane Sonko. quand même mi ngi def ay efforts yu mag c'est-à-dire que Ousmane ay efforts ci ban domaine exactement ci affaire communication. les éléments de langage. sa posture en termes de communication. soo ko doon analyser ngay def analyse du discours. Ousmane Sonko mi ngi góorgóorlu mais li muy góorgóorlu yëpp. dafa am loo xam ni dafa xaw a sori lool ci moom ba tax sa des fois. mu waxee nii. wala mu utiliser élément de langage yi mooy lan. Ousmane Sonko boo ko xoolee il a l'âme d'un syndicaliste qui parle dans le champ politique. C'est ça sa grande difficulté. Et jusqu'à présent, je sais que dans l'intervalle, il a fait beaucoup d'efforts pour simmi mbubu syndicat boobu pour di waxe politique. Parce que Ablaye Wade da daan jàngale ni politique moom il faut être très nuancé. comprendre nga mais syndicat moom boo nuancé rek tey nga dee il faut être très viril et très direct. comprendre nga donc dafa mel ni Ousmane Sonko soo dee xool sa trajectoire historique nga def même son portrait psychopolitique. Ousmane Sonko ci affaire syndicat la juddoo. est-ce que comprendre nga su ma neexee sax ma dem ba ni xeexu syndicat. moo ko dugal politique. que son entrée en politique n'est rien d'autre que la continuation d'une forme de combat ou de lutte. qu'il a menée dans le champ syndical. À certains instants peut-être il a estimé que le champ syndical ne suffisait plus pour devenir l'espace naturel pour lui, pour s'exprimer dans toute sa plénitude. Et que par voie de conséquence, il va sortir de l'espace, disons, syndical pour aller vers l'espace politique qui est beaucoup plus englobalisant parce que qui englobe à la fois. Donc, da ngay gis ni
su ma ko doon analyser. Dans le fond. mën naa ni Ousmane Sonko daa tàbbi ci politique. ci c'est-à-dire que lu mu doon woote ci syndicat bi. xatoon na xat ci syndicat bi ba nga xam ne. il fallait mu amaat beneen réceptacle. bu mu ko mën a sotti. te réceptacle boobu champ politique rek la mën a doon. comprendre nga parce que su ngeen ko xoolee ba ci biir depuis les rapports de conflictualité diffuse yi amoon ñoom bi ñuy gérer seen syndicat yi affaire ñoom Mamour Diallo affaire yu demee noonu. après ñu jóge fa ñu dàq ko. ci affaire fonction publique. muy def ay révélation affaire mbóot yeeg yooyu. te syndicat yi soo ci nekkee da ngay am mandat 1 an 2 ans même parti politique da ngay am mandat. mais bu sa mandat jeexee après même boo bëggee wax dootoo mën a wax escalité. donc il faut nga wut benn escalité boo mën a waxee mu nekk boo tabbee ci kii bi da ngay amplifier donc moom dafa mel ni comme si benn instant jàpp na ni li muy xeexal ay ñoñam mooy ñi liggéeyee ci lempo ak domaine loolu war naa mën a law ba askanu Sénégal yëpp mu tabbi maintenant bi muy tabbi nag dafa am difficulté simmi yëre yooyu dem parce que ñaari champ la yoo xam ni c'est diamétralement opposé wala syndicalisme ak le champ politique très bien parce que dans le syndicalisme il faut faire de la poésie alors que dans le champ politique il faut faire de la prose prose nag moo gën a jafe comprendre nga parce que soo ngeen xoolee dans le champ syndical da ngay revendiquer ay droits te booy revendiquer ay droits soo soxlaa ñetti droit fukk ngay tàmbalee comprendre nga waaw ba mën a am 3 fële nag c'est beaucoup plus difficile pour ñuy def littérature waaw poésie moom mën ngaa diggee lu bari comprendre nga parce que il faut peut-être convaincre même si on n'a pas raison, mais il faut convaincre, il faut vendre un rêve. Quand on fait de la poésie, il faut être dans les non-états supérieurs ou parler comme les philosophes. Il faut promettre, il faut vendre un rêve, il faut faire rêver. Maintenant, quand on fait de la prose, ça, on est dans le réel quand même. Quand on fait de la politique, on est dans le réel quand même. Le poids des mots, la charge des mots, mots utilisés, fallait au moins justice ou Macky Sall, fallait au moins institution, on peut desservir dans un futur proche. Par exemple, Ousmane Sonko, en tant que président de la République, parce que gis nañu président de la République Macky Sall bi mu fi nekkee newoon na nañu comment dire encore su ma faloo ñaari mandat lay def dem attaquer dem ci ay manifestations ne bëgg naa sax ñu déloger si le président de la République Abdoulaye Wade insiste ñu dem ba pare déloger ko Ousmane l'avait également répété à l'endroit du président de la République Macky Sall ne su ma amee 200 000 jeunes ma dem déloger ko tey jii nii mu ne faalewuma justice am faalewuma institution am xalaatu genre discours yooyu le poids des mots charge mots yi mu nekk un président de la République moo yooyu desservir ko waaw ma bëgg a tooñ rek ne bu ñu demee ba 2024 à l'éventualité Ousmane gagné ma nekk opposant li muy wax Macky Sall xam naa moo ko waxee moom waruma mën a tëj de non damay tëj mais foofu la ñuy waxee très bien damay c'est là où c'est important aussi absolument mais xam nga mooy li ma la doon expliquer sànq sauf que ça dépend ci ni nga koy jëlee sens premier degré deuxième degré xam nga Macky Sall moom amul danger non bon man boog en tant que démocrate progressiste il y a pas de chat à fouetter lu tax parce que Macky Sall amul justice Macky Sall moomul justice balaa nga xam ne Macky Sall moomul justice amul justice 2024 jot ma gagné ko nii lay jaaree dem yoonam dootu fi mën a defati lenn donc Macky Sall amul justice donc genre style de langage là est-ce que comprends nga mais peut-être le président Macky Sall dispose de la justice ou bien il s'appuie de la justice mais moomu ko mais il y a quand même au sens de propriété quoi quand même de respect boo xam ne le politique quand même war na ko mën a jox justice boobu bu dee moomu ko it justice réew mi la waaw mais yaakaar naa ni tamit y a pas de quoi fouetter un chat fondamentalement parce que ñoom tamit il faut nga xam bu ñu nekkee seen espace yooyu wala ñun bu ñu nekkee suñu espace boobu di politique on parle de Ousmane Sonko intuiti persona le fils de l'homme Macky Sall et cetera et cetera donc pour man c'est pas un vocabulaire méchant ci ñoom ci espace bi ñuy évoluer nii quoi parce que aussi l'espace politique est par essence un espace de violence cette violence peut être une violence verbale peut être une violence symbolique comme il peut être une violence physique parce que la violence
est une dimension aussi de la démocratie et de la politique tout court. Tendance bi ñu seetlu également ci discours Ousmane Sonko ces derniers moments mooy à chaque fois boo waxee day adresser un message à la communauté internationale. def na ko également ci giga meeting bi message boobu muy faral di adresser à la communauté internationale stratégie bu baax la selon vous wala lu mu war a xoolaat. waaw comme dañu nekk ci contexte mondialisation globalisation. ñu nekk ci benn environnement. Disons Union africaine. am environnement CEDEAO UEMOA. Sénégal di représenter li muy représenter sur le champ international. En termes de diplomatie. Mais aussi Sénégal di représenter li muy représenter en termes de découverte. moo xam pétrole la moo xam mine la moo xam gaz la. Sénégal am aussi benn marché boo xam ni benn stabilité ñu nekk ci benn contexte boo xam ni sunu espace yi ñu nekk nii rawatina UEMOA jëm ba CEDEAO c'est benn espace intégré ñu nekk ci contexte ZLECAf nga xam ni tey jii pour le capital international l'intérêt c'est d'avoir un pied sur un pays. Quand vous avez un pied sur un pays vous avez un pied sur la totalité des autres pays. Et pays yooyu yëpp Sénégal di offrir ay atouts. Du point de vue de la stabilité, de la paix, mais du point de vue aussi de la connectivité à Internet, c'est extrêmement important. Des infrastructures, disons, sociales de base, etc. Donc, c'est davantage Sénégal mooy intéressé wu ci communauté internationale que la communauté internationale s'intéresse à ce qui se passe man sànq balaa may ñëw deuxième bu Maroc laa doon defal entretien sur ce qui se passe au pays des fois on m'appelle depuis Algérie etc leur télévision la Antenne 3 Radio 3 Algérie c'est la chaîne nationale algérienne etc kon donc nit ñi dañuy bàyyi xel li xew fii ci Sénégal et c'est tout à fait normal que acteurs yëpp ñu mën a di bàyyi xel fële parce que c'est ça le charme de la globalisation qui est en définitive une totalité, un morcellement. Ça veut dire qu'il faut jouer sur le local comme aussi il faut jouer sur l'international c'est très important. Très bien laata ñuy tourner page yu giga meeting bi ñu des ci beneen fait boo xam ne ça saute aux yeux mooy la poignée de main ñenn ñi sax mën nañ ko qualifier d'historique entre Ousmane Sonko njiital Pastef ak ki nga xamante ne moom moo fi nekkoon député de la coalition Benno Bokk Yaakaar Aminata Touré. On se souvient encore seen passe d'armes bi ci élection législative bi kii jiite liste Benno Bokk Yaakaar Aminata Touré kii tamit nekk porte-étendard coalition Yewwi Askan bi Ousmane Sonko bëggoon dem si jongante boobu élection législative bi kii di sànni xeer doo dem doo xeer mu nekk tension boo xam ne seen biir kenn xalaatul woon ne dinañ dajewaat tey jii ñu dem ba serrer la main ci circonstances yu mel noonu. Absolument. Alors na xaaroon nga ñu réconcilier wu dem bay bokk pëjëm bu mel noonu di wax bokk objectif bi ñuy xeex. Absolument xam nga damay dégg ci reporteru lamb yi ñu ni bëre du ëmb day wasin waaw politique nag des fois ci la cay xew du ëmb dafay wasin fii lecture bu am solo sax moom xaw a inspiré mu bëgg a partager xam nga d'abord dama koy analyser du point de vue de Mimi Touré avant lii nii acte bi avant symbole bi bu la neexee nga ni woon Mimi Touré dafa nekkoon benn genre ovni politique mooy objet volant non identifié en fait j'utilise la chosification pour mieux la personnaliser en fait en termes clairs très bien c'est-à-dire que bokkul opposition bokkul pouvoir ou bien ñamu àndaloon ak pouvoir nee nañ ko bokkatoo ci ñun opposition ba mu jublu nee nañ ko yow it bokkoo ci ñun comprendre nga donc mu nekk dans l'intervalle en apesanteur ba avant affaire bi Mimi bu la neexee da nga naan ovni politique la ci nu ñu ko mën a analyser objet volant non identifié doo ko identifier gauche doo ko identifier droite daf may renvoyer sax Abdoulaye Sadji son excellent livre Mimi la mulâtresse doo xam et cetera excellent livre mais acte bi dafa réhabiliter Mimi dans la symbolique que Mimi léegi mi ngi ci nekkatul ovni léegi objet identifié la auprès de Sonko c'est-à-dire
parce que Sonko mooy figure de proie et symbole premièrement. Deuxième analyse ñi dul suivre politique gu Sénégal ak xam nit ñi la ñii di bett. gis nga seen ànd. seen ànd. waaw très bien c'est-à-dire que dafa am benn affaire bu am fondamentalement. Mimi ak Ousmane Sonko ñoo bokk âme politique. en clair en terme clair. waaw maanaam su ma nee woon ruux. bu doon politique day am ruux. mu la neexee nga ne ñoom ñaar ñoo bokk ruux. ci politique. ci politique du point de vue idéologique de la formation idéologique et politique. Mimi accident de l'histoire moo ko booleeg Macky Sall président Macky Sall. c'est un accident de l'histoire. en 2012. très bien moo tax mu nekk libéral mais dans son âme dans sa chair. et dans son sang. Mimi homme de gauche la ou femme de gauche la de la même trempe et du même acabit que Ousmane Sonko kon ñoom bu ñu gisee du jëmm jee gisee de. mais ruux yee gisee ca lañ doon ca politique dëgg. la sey ci ñoom. xam nga pour la petite parenthèse. Mimi Nations Unies la nekkoon. en fait dans le système des Nations Unies. bi Macky Sall président Macky Sall autant pour moi. soxlaa ku ko diriger campagne. ca la woowu Mimi. ndax ñoom xamante woon nañu. depuis Landing Savané AJ/PADS. Mimi moo njëkk a nekk jigéenu Sénégal bu nekk directrice de campagne benn candidat élection présidentielle Landing Savané la woon 93. am na benn meeting ba ñu defoon Sédhiou sax maa nga fa woon. et cetera kon donc ku xawoon am expérience la. président Macky Sall ci bi muy dugg ci politique il a voulu faire une démarche professionnalisante. c'est-à-dire que cabinet ak équipe am ak yooyu day wut ay profil xam nga président Macky Sall ingénieur la. noonu lay xalaate. c'est-à-dire que du contrairement ak yeneen parti bu ñuy séddale yenn postes yi dañuy jël ci militants yi mais président Macky Sall deful noonu moom ba muy dugg ci langue politique yenn affaire yu centre yi moom compétence la doon wut mais pas appartenance politique. ci logique yu dem wuti des compétences pour ñu gérer ko benn affaire ci la jëlee Mimi comprendre ba Mimi ñaanee disponibilité ñëw am na benn période sax disponibilité bi jeexoon na. Mimi dafa waroon rejoindre mais pare gu ñu woon ci affaire élection yi. léegi Mimi sax nekkoon na ci benn doute dama fi bàyyi affaire yi dem yooyu elle a risqué démissionner pour àggale projet bi. far yàlla dimbali leen ñëw ñu gagné. ba yàlla defee ñëw ñu gagné. président ne ko comme jàppale nga ma ba ñu def yi léegi toogal rek continuer bunge ma. moom it mu toog ca la nekkee ministre de la justice ak yooyu. kon donc Mimi fondamentalement et du point de vue intrinsèque du libéral. comprendre femme de gauche la. Ousmane Sonko même su fekkee sax moom nee na Pastef. du gauche du droite. mais dans sa démarche politique c'est un homme de gauche. il est imbu de culture politique de gauche li ñuy tuddee de gauche. il a une humanité de gauche. il a des approches conceptuelles idéologiques de gauche. kon gis nga. tey jii su ma doon def cours. ci image bi. reetaan bi bu ma ko soxna tuuti mënee may gis nga c'est un rire qui en dit long. ah bon yow et un rire très profond. ban lecture nga am ci rire très boobu bien jàngat waaw li ma ci am mooy. li ñu naan ngapp guro xam nga luy ngapp guro. mooy guro boo ko xaree ci digg bi. ñaari ngapp yi nag. war a daje. xam nga loolu boo ko boolee dafay mat sëkk. daam lu mu lay jox ci misaal damay utiliser image mooy ñaar ñu bëggante mais je ne parle pas de l'amour de charnel ak yooyu de ñaar ñu bëggante. ci parce que ñoom ñaar dañoo bokkandoo doon li ñu doon. comprendre ce qu'on pourrait appeler les belles âmes. Quand des belles âmes se rencontrent. gis nga instant bi yow yaa ngi ko doon tudd léegi. ça c'est un instant très fort en termes de communication politique. ça veut dire que Ousmane réem ji mu ree façon ree bi du ngeen koy gis lu bari ci Ousmane. bu ngeen ko seetloo bu baax. là c'est son âme qui a ri. femme bi tamit. gisuma ko kanam gi. mais dans son être. elle était heureuse et épanouie. parce que du point de vue politique. elle s'identifie à Sonko
comme Sonko aussi s'identifie à elle dans les idées et cetera boobu mooy maanaam daal image bi dafa war a fet léegi nag Mimi fu muy gagné mooy parce que foofu laa bëggoon dugg ci perspective yi parce que yu mel nii bu amee kenn ku ci ne mooy xalaat très bien parce que voilà parce que sax jàpp naa ni Mimi lii yàggoon na ko bëgg Ousmane it yàggoon na koo bëgg. bu fekkee amut. peut-être que ñoom Diomaye Faye noonu la tudd. junjoon nañ ko il y a quelques mois. voilà très bien voilà très bien cercle kii ñoo ko tardel. Et bon peut-être particulièrement Diomaye parce que il est le numéro 2 de fait. très bien et ñoom tey sax dégg naa benn audio bu mu wax. di kii bi. moom Diomaye di expliquer ci pour gars yi génn ak yooyu. heureusement ba ñoom waa Pastef ñu doog a comprendre mooy lii. heureusement tey ñu doog a comprendre. que lii xew fii romb na Pastef. entre Ousmane Sonko et Aminata Touré. non lii xew Sénégal nii. ah d'accord romb na Pastef. c'est le mouvement révolutionnaire national sénégalais et que ñoom pendant longtemps man dama soupçonné woon ni ñoom dañu bëggoon a jël affaire yi tënk ko ci Pastef. te romb na Pastef. moo tax sax ñoom nekkuñu ci disposition ubbeeku. pour que les autres forces ñëw. mais heureusement tey bi ma ko déggoo j'ai compris l'esprit il a compris que. lii dootul xeexu Pastef rek. c'est xeexu mouvement révolutionnaire et bu fekkee du mouvement révolutionnaire. mouvement révolutionnaire mën na choisir Pastef comme mu nekk plateforme ou entité. mais dépassé na ko donc vivement te lii nii. foofu laa bëgg taxaw ci gain politique bi. entre ñoom ñaar en direction de l'élection présidentielle. c'est-à-dire que d'abord ñoom ñaar ñëpp dañ ciy am benn gain politique. su dee soxna Mimi Touré jusqu'ici. dafa nekkoon ovni. comprendre nga nekkul fii nekkul fee. mais bis ni ki tey dox na paaw jéego bu mag pour dem ci opposition. pour dem ci Ousmane Sonko. c'est-à-dire que pour dem ci mouvement révolutionnaire. kon tey jii du point de vue des identités même fi am na ci affaire yu fa amoon. mais du point de vue des identités et de la symbolique. Mimi à travers poignée de main bi. acté na moom na son basculement vers l'autre camp. En tout cas il n'est plus du camp de la mouvance présidentielle moi je n'aime pas non plus. maintenant ci Ousmane Sonko. dafay joxe benn signal ci ñoom Diomaye ak gars yi ànd ak moom pour ubbi leen affaire yi. comprends sans pour autant le dire daf leen di su demee malgré liñ fa jot a wax yëpp mu accueillir ko recevoir ko loolu dafa am benn kilifa des fois du ci ay kaddu rek lay waxee. des fois day poser benn acte. acte boobu livre la boo ko ubbee daa ci lire ba comme ni ngay lire livre. kon donc wax na ni ñoom. ñi nekk ci waa Pastef fi ñu toll nii. dootul mbiru Pastef. ak moom fi mu ci toll nii ci combat bi dootul mbiru Pastef. c'est la révolution nationale c'est le mouvement de la révolution nationale sénégalaise. et que ñoom nañu li Idrissa Seck doon wax Macky Sall. ca ba mu ñëwee Thiès lu mu ko waxoon ubbil sa dënn. la poitrine quoi. voilà très bien très bien. Ousmane Sonko nag loolu lay wax ay ñoñom nañu ubbi seen i poitrine ñu génn. ñëpp ñoo xam ni. bëgg nañu rejoindre un peu la dynamique de la révolution nationale. sauf que nag loolu du acté quand même que kii di Mimi Touré mën a dugg intégralement def son entrée ou bien son intégration ci lii di kujje politique bi parce que gis nañ de l'autre côté également parti démocratique sénégalais ak Mimi Touré yëf yi demeewul noonu. lii tamit lan la ci mën a jouer ci bis bi yooyu nga xamante ne guerre boobu nga xam ne mu ngi am ci ñaari camp yooyu. waaw mais xam nga kii nekk opposition que ñeneen tamit nekk ci opposition mais xam nga li parti démocratique sénégalais li leen dal. moom la ñuy tuddee en science politique l'illusion et le réel. xam nga waaw la politique c'est entre l'illusion et le réel. xam nga parti politique PDS. su la neexee nga ni dañuy wut bouc émissaire à travers Mimi xam nga lan mooy doon réalité bi. c'est que parti démocratique. pare wuñu. mais loolu nan lañ ko mën a. waaw moom laa lay analyser bouc émissaire boobu. waaw très bien moom laa lay analyser waaw moom laa lay bëgg a kii bi. xam nga wolof yi ñoo koy wax ñu ne ko gedd sa yaay ay. bu yekkee may la xooñ du doon ngeen koy waxee. wolof yi absolument gis nga PDS en réalité lan mooy toile de fond dafa nekk entre l'illusion et le réel. L'illusion c'est Mimi Touré. Le réel c'est l'opposition. mooy kii bi nan la ko nekkee PDS en fait parewuñu ci élection yi ñu jëm. 2024 waaw pour deux raisons
benn ba deux raisons. Première raison seen candidat bi ñuy yaakaar Karim Wade tant que indiwuñu amnistie bi du mën a bokk donc juridiquement mënagul a bokk. Deuxième handicap bi PDS équation bi PDS am mooy PDS pour moom et puis c'est tout à fait normal su fekkee Karim mënta bokk pour PDS Macky Sall defaat troisième candidature naam ko sax bëgg ko PDS bëgg ko mais c'est le moindre mal olof day wax ni kasaragu gàtt moo gën kasaragu gudd le mal et le moindre mal da ngay jël le moindre mal parce que tey jii à l'éventualité même ñoom bëgguñu sax kii bi de ñoom bu ñu amoon li leen gënal Karim day ñëw bokk mais olof Ndiaye day wax ni ku amul yaay namp maam lu noonu ngeen koy waxee waaw da ngay namp maam léegi maam bi nag mooy président Macky Sall lu tax parce que da ngay cautionner wala non ku cautionner waaw non parce que moom ci boppam njort na ne quand même am na link entre ñoom mais moom laa lay expliquer moom la ñuy tuddee en science politique l'illusion et le réel comprendre hein l'illusion et le réel actuellement je suis dans le réel ñoom PDS ils sont dans le réel bu ñu jëwee seen affaire wekk ko Mimi Touré ils sont dans l'illusion ba ma mayee rek après ma expliquer lan mooy réel bi allez-y rapidement ils ont été rattrapés par le réel le réel mooy élection yi nii ñu ko tëggee nii su fekkee Ousmane Sonko dafa bokk 2024 même bu Macky bokkee sax Ousmane mën na koo gagner waaw même bu Macky bokkee forcé ba bokk élection yi Ousmane bokk Ousmane mën na koo gagner. lan moo war a mën a déterminer. waaw léegi waaw même moom lay ñëw nii. nga ci allez-y waay. te léegi su Ousmane gagné. wala opposition bi keneen gagné musiba la mën naa nekk musiba ci ñoom xam nga lu tax. ci PDS. très bien xam nga lu tax. parce que même man mii. ma jox la samay misaal bu Ousmane gagné wul. man ma gagné. mais man su ma gagné j'en ai au moins pour 2 mandats de 5 ans. parce que élégance sénégalais yi. Sénégal tollooguñu fu ñuy joxe président benn mandat. ak loo cuune ak lu ñu la mere soo xasee ba def benn mandat danañ la bunge parce que peuple bi ñoom loolu mooy seen teraanga ñoom. comprendre ñoom seen culture la Sénégal xanaa nga def lu ni weng ñu def la benn mandat dindi la mais ñoom bu ñu la xasee ba jox benn. danañ la mosalaat beneen après na nga abal leen boo dëgëree bopp nag ñu jaayante koog yow noonu nañ def Ablaye Wade noonu nañu bëgg a def Macky Sall. kon ñoom seen élégance donc man. su ma demee élection 2024 ma gagné. wala Sonko gagné. mais baaxul ci kii bi parce que au moins j'en ai 10 ans. mais par contre su fekkee Macky Sall moo dem. Macky mënatul amaat leneen lu dul 5 ans. est-ce que comprendre nga. kon donc dina mën a permettre PDS. ñu mën a defarwaat ci 5 ans yi bu ñu ubbiwaat seen procès ñu ubbi ko. defarwaat ba mën a dem et ça c'est le réel politique. kon donc léegi pour loolu mën a nekk. léegi PDS dafay dugg ci ce qu'on appelle l'illusion politique et l'illusion devient Mimi Touré su Mimi bokkee ci opposition bi ñun duñu bokk parce que Mimi ak parce que la xam la nekkee illusion ku mën a toog ak président Macky Sall ak fi nga jaar ak moom yëpp PDS ñoom ñoo dalal Bassine Mimara Macky Sall jàngal ko Aba Jadda jàngal ko ABCD jàngal ko 1 2 3 4 lépp ci politique. ñu falu ñu jox koy ndombay tànk. Ablaye Wade jox koy ndombay tànk. mu jaar trajectoire boo xam ne benn Sénégalais mosu ko faa jaar ci trajectoire disons administrative et politique. dem ba nekk président assemblée nationale. Ablaye Wade mën a wàcc nguur gi. mu jël ay doomam tëj. mu jël doomam tëj Karim. ñu ni naa ma ko déet mu jël ko exilé ko Ablaye Wade bu ñëwee fii këram nga fi yoroon mu nangu ko ñu nangu ko. Ablaye Wade bu ñëwee fii day mel ni ndoxandéem. ci Sénégal ñu ni naa ma ko déet mu teg liste CREI yi ñoom ñëpp PDS ñoom c'est que waa PDS ñoo mën a toog ak maslaak waxtaan. ka leen def loolu lépp. ay la yéwén qui peut le plus. le moins ku mën a toog ak ñoom bu ñu mënee toog ak président Macky Sall ak fi ñu jaar ak président Macky Sall yëpp. ba tey jii may wax ak yéen. en protocole de Massalikul Jinaan ak loolu lépp. Ablaye Wade dem ba nekk mag et cetera et cetera. ku mën a dem ba àddunay dox
nga mën a toog ak président Macky Sall ba ci assemblée nationale ba la fa mujjoon. bay négocier ak moom ay la yéwén nag war a mën a toog ak Mimi d'autant plus waaw Mimi d'autant plus que sunu réew yi ni muy demee ñëpp xam nañ ni. Mimi amul benn pouvoir yëpp président Macky Sall moo ko yor. Mimi lu mu def rek président Macky Sall moo ko defloo. moo ko defloo. kon très bien moo ko defloo voilà comme daal waaw léegi nag su fekkee noonu la demee. yow kañ bu fekkee da ngaa mën a mere rek. tey mere mën a xuloo rek. te mën a xuloo yow kañ bul xuloog Mimi wala boo xuloog Mimi ba pare. xuloo kii bi damay daan dégg Idrissa Seck. muy wax ci télé bi mu ni gune bu la tooñee. lu loolu la wax. mu ni bul ko wax dara da nga koy jéggi dem ci baayam duma ko mu xam ni doo moromam ñëpp kañ comme noonu lañu mel kon donc c'est ça l'illusion donc nag dañuy jël Mimi mais voilà su bokkee ñu décourager fekk en réalité du point de vue du réel ñu bañ a dox opposition moo leen gënal parce que c'est ça qu'on appelle le principe de réalité Macky jëlaat dawalaat 5 ans ñoom ñu defaruwaat ñëwaat bokkaat moo gën man miy jël ndax bu ma jëlee damay jël def 10 ans Sonko bu jëlee day def 10 ans keneen ku bees ku ñëwee day def 10 ans te Macky moom mënatu fay def 10 ans 5 ans rek la fi mën a def ay la yowén très bien Siré bëggoon naa sax ñu gën a yaatal ponk boobu mu mel ni temps baa ngi dem dama bëgg ñu dugg également ci li xew tey muy le procès en diffamation entre Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bu ma yeboo sax ne on a frôlé les événements de mars 2021 parce que tellement que affaire yi dafa xaw a niroo nit ku war a dem wuyu ji procès ñu ne ko ci yoon bi nga war a jaar moom mu bëggoon jaaree beneen yoon ñu gazé leen yu mel noonu ba finalement le procès a été renvoyé ndax xaaroon nga également un 3e renvoi fi yëf yi toll nii à quelques mois de la présidentielle. waaw te ñu bëri doon xaar nag ñu retenir ko. waaw àtte ko fixé date délibéré. danañ ko renvoyé waat sax. ah bon nga jàpp ne le 30 dañ koy renvoyé waat. waaw danañ ko renvoyé waat am na possibilité yu ñu renvoyé waat après je vais l'expliquer. yan possibilité moo mën a am ñu renvoyé waat ko quoi. xam nga d'abord di ñaawlu image yi ngeen di wane. ci seen télé bi mooy Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk moom c'est la conséquence. voilà loolu moom patrimoine national la. di masawu ñëpp. ñoo xam ni daal tooñ nañ leen ci affaire yi. maanaam yàqal nañ leen waaw bu dul Dakar Dem Dikk rek mën a nekk ay citoyens sénégalais yu am seen business ñu yàqu ko. ba ci man mii góorgóorlu nga xam ni dama koy taaba au jour le jour tey xam nga xëyuma kon donc manque à gagner la xam nga man daal mi ngi noonu xam nga ban assurance samay fay nag waaye daal mi ngi noonu donc ñëpp ñi nga xam ni daal am nañ ci ay dommages disons directs des dommages latéraux collatéraux ñu ngi leen ci masaw di mais lii la olof naan ay du yem ci boppu borom gis nga manifestation xam nga ni waa ji oto bi boo demee Macky Sall moomul oto bi ab góorgóorlu bu mel ni man li jënti ba am ay kopparam jënd oto bi ñu def ko nii mais bon c'est ça aussi les contre-coups des manifestations waaw yaa ngi ma laaj léegi procès bi renvoi man sax de jàpp naa ni sax Ousmane Sonko ak i avocat mën nañu parce que dañu nekk ci bataille de procédure bu ñu nekkee ci bataille de procédure Ousmane Sonko plus que muy procès bi duñu ko tenir plus que muy nokk avantage am parce que daf ñuy rapproché de 2024 et c'est de bonne guerre droit moo demee noonu xam nga juge bi dafa ni da koy dàq ba le 30 mars waay su ma doon avocat Ousmane Sonko yi damay yóbbu Ousmane Sonko l'hôpital bu ñu demee ñu diagnostiqué ko te lii ñu ko def nii mën na ko indil incapacité temporaire de travail au moins pour 30 jours mooy li mu subir très bien xam nga gaz yi mu inhalé ak coono yooyu mën na cee am certificat médical li ñuy tuddee ñu si yéen li ñuy tuddee couramment certificat médical soo amee certificat médical bu 30 jours xam nga tey la le 15 le 16 côté yooyu kon donc 15 jours moo ci desaat pour ñu mën a demaat beneen procès bi le 30 bu jotee dañ koy renvoyer xam nga lu tax ñu koy renvoyer parce que en matière pénale yow mi ñu jiiñ yoon day tegu ci yow ne physiquement da nga war a ñëw
tu as le plaignant très bien non ki ñu accusé waaw bu dee en matière pénale d'accord yow mi ñu accusé le plaignant bu la neexee yow doo ñëw nga yebal say avocat parce que say avocat am nañu possibilité def ce qu'on appelle de la représentation c'est comme en matière civile et commerciale bu la neexee yow bul ñëw sa avocat mooy ñëw là sa avocat mën na la représenter ce qu'on appelle la représentation en droit maintenant bu dee affaire pénale yow mi ñu jiiñ surtout affaire diffamation yow doo am représentation pénale doo am représentation juridique assistance juridique ngay am c'est-à-dire yow mi ñu jiiñ il faut nga ñëw layal sa bopp sa avocat nag mën na lay dimbali ba d'ailleurs loolu moo tax yow en procès pénal bu ñu nekkee diffamation yow boo ñëwul sa avocat du jël parole yow rek yaay jël parole est-ce que comprendre nga sa avocat nag mën na ñëw di la jàppale ci affaire yi mais yow nañuy laaj yow ngay tontu kon donc su amee certificat médical de 30 jours suñu ñëwee le 30 dañuy constater incapacité disons physique de l'accusé pour pouvoir répondre kii parce que dafa am loo xam ne dafa koy kii bi kon xam nga kon su boobaa le juge dina obligé mu jëlaat beneen date boo xam ni day fekk certificat médical bi ñu romb ko kon donc pour man le pool et puis loolu sax dama koy wax nii rek waaye sa avocat yi Sonko ñu ma gën a xam foofu loolu seen liggéey man pour man danañ ko def comme ça wut la ci jot a xew yi wut certificat médical bu ñu mënoon am 3 mois sax moo gën comme ça ñu bàyyee gu affaire bi mu dem waaw li ñu nemmeeku 2021 mars 2021 on est également au mois de mars 2023 yëf yi dafa xaw a niroo boo xoolee li sokkee tension bi tey mooy yoon bi mu war a jaar justement pour mun a dem tribunal ndax loolu war na mën a empêcher également la tenue d'un procès ba muy am ay débordements yu ñu toll jaaral fii laa war a jaar waaw loolu de moom doy na waaram fi mu ne de moom la waa dëkk bi yëpp di laajte de waa penc bi yëpp moom la ñuy laaj diggante jaaral fii ak jaaral fii ak fee laa bëgg a jaar mu indi fii coow loolu lépp mais bon xam nga su fekkee Ousmane Sonko dafa doon wax ci meetingu Pire ba ne dafa am ñu bëggoon a attenter vie am ba tax waa force de waa Bibi génne ko par force ci wotom dugal ko ci ab woto est-ce que kon du nekkul ni ñoom ñooñee waa Bib dañoo yëg wala dañoo yëkkati lu Ousmane yëgul ba faf ne ko fii ngay jaar par force yàlla rek a xam est-ce que dafa nekk ni ñoom dañoo jàpp ni su jaaree ci digg dëkk bi mën na drainer waale ay foule parce que boo jaaree côté université yooyu da ngay drainer waale ay foule quand même foofu en temps normal ça day xat voilà peut-être que ñoom ñu jàpp ni yoon bi gën a gaaw mooy jaaree ci corniche bi loolu tamit li Hadj Moustapha Gueye doon wax yàlla rek a xam en tout cas la ñu dundoon mars yàlla buñ ko dundati damay dégg gars yi def comparaison lañ dundoon mars moom saa yi loolu yàlla nañ ci yàlla musal quoi buñ ko mës a dundati quoi heureusement que les choses ont été contenues sànq bi may ñëw maa ngi xool tuuti dëkk bi mais j'ai comme l'impression que les choses commencent à se tasser depuis que ñu ni renvoyé nañ affaire yi pour man état bi sax mën na def de l'intelligence politique xam nga su Ousmane amee certificat médical gars yi mën nañoo topp ci certificat médical bi rek comme ça fii ak ñetti weer yi yëpp sax ñu dimbali ñu ci affaire Ousmane Sonko affaire yooyu ñu lijjanti nag problème mu dëkk bi ndox yeeg les prix le coût de la vie disons njàngum xale yi suñu secteur santé bi gis nga gars yi ngeen commencé di wax affaire grève dëkk bi vraiment Ousmane wutal certificat ñetti weer yow it gouvernement bi profitool ci certificat bi nga bàyyeegum affaire yi fi na ñetti weer ndax sax au moins ñu mën a woor ci wooru jàmm régler suñuy problème jàmm parce que su boobaa xam nga lii nii koo xam ni soo ko bàyyee mu dem su bokkee da lay gañe te soo ko xañee bokk dëkk ci mën cee yëngatu waaye lu ciy pexe waay moom lañ bëgg a xam ne très bien xanaa négocier waxtaan waaw non waxtaan rek nañu waxtaan parce que
li xale yi di wax ca football ba. wala ca làmb ja. boo ko laalee tey nga dee. biit boo ko bàyyee tey nga dee boo ko bàyyee tey nga dee moom boo ko laalee. moom affaire yi jaxasoo. soo ko bàyyeet benn bouchée la lay def comme un ouragan. léegi lu ci pexeem saa waay nañ waxtaan rek comprendre nga. waxtaan boobu ce sera en faveur de qui. kan la gën a arrangé Sénégal lay arrangé wu leen sax ñoom parce que Sénégal romb na leen saa yi Sénégal moom ak Sonko Sénégal moom ak Macky Sall comprendre nga. ñun góorgóorlu loolu la ñuy bañ c'est-à-dire que waruñu jël Sénégal teg ko ci diggante. conflictualité diffuse Macky Sall ak yooyu ñun loolu la ñuy bañ. comprendre nga lii may woote nii du Macky Sall moo ciy gagné wala même bu ciy gagné c'est epsilon. du Sonko moo ciy gagné mais Sénégal moo ciy gagné. pour que en définitive ñu am jàmm mais saa yi ñetti at a ngi nii dañoo sonn. man sama tempan yi xaw ma yéen de. man sama tempan yi da ngay togg yu sax muy mel ni dañuy siffler si Sonko Adji Sarr. ça revient tout le temps. très bien ñetti at a ngi nii. Sénégal demul dikkul ndeysaan ni ko nem si yàlla jiba ko doon waxee demul dikkul. les véritables questions waxataane wuñu ko. enjeu yi waxtaane mais ñi ngi war a sax dem ci élection 2024. Organisation matériel élection yi waxaguñ ci. Conditionnalité yi ñu ciy demee waxaguñ ci topp ci affaire Adji Sarr ak affaire école bi mi ngi nii nawetu ren. noorug ren ngay préparer nawetu ëllëg. déwén fi mu toll nii tey jii ñu waroon commencé wax nawet bu jotee. inondation yi nan nañu jéem a def ba dëkk bi du inondé. ñu teel cee jóg nawet bi léegi nga koy lijjanti. soo ko lijjantiwul léegi bàyyi ba mu ko les premières pluies tombent mu dem. comprendre nga campagne agricole bi léegi parce que boo demee ci yenn dëkk yi Sénégal. à partir de mai juin non avril Casamance à partir de avril mai. day commencé taw. donc ñu war a réfléchir nan la ñuy defee campagne électorale affaire inondation yi nan la ñuy jëlee bon organisation école yi. santé bi. et cetera mais saa yi li fi nekk ci problème ñu war koo wax. bàyyi ko fi. topp sonal ñu Ousmane Sonko Macky Sall. Adji Sarr Mame Mbaye Niang mais saa yi dañoo dañoo lot. kon donc man li may ñaan. mooy ñu changer cap. gouvernement bi loolu laay tuddee négocier. bu ñuy demee dans la légalité am seen certificat bu 3 mois. gouvernement bi na ci proxtool ñu jël affaire yi teg na le comme ça ñun ñu mën a am 1 mois yoo xam ne de répit ñu déjà ñu woor. ci jaamu yàlla. parce que sama classe yi nga xam ne dañoo ñëw weeru ko rek ñu mën a am pour jéego at bi xam bakkaar yi bari na ndax daw dépense. ñu mën a woor et puis en même temps li ñu war a lijjanti ñu lijjanti ko. au moins ñu souffler quoi. mais tiitaange bi bu ñu génnee ci épisode tey bi mooy ci renvoi moo xam 30 mars bi la wala tamit beneen date à tout moment ak lu munti xew également procès dina am parce que retenir nañ ko ba pare. li tiitaange bi mooy Ousmane Sonko mu war a jógewaat këram war a dem problème mu itinéraire yu posé waat parce que lii mooy deuxième fois bi te nee nañ jamais 2 sans 3 bu ñu waree dem ci circonstances yu mel noonu. des deux camps mooy le camp du pouvoir ak camp Ousmane Sonko lan moo war a doon posture bi pour justement éviter genre dérapage yu mel nii genre kawo yu mel nii ak désordre cacophonie. jamais 203 mbay ji fay di moom bëgg na moo foofu trop. waxee mu ne yu loolu mooy tiitaange bi ñu war a dem. jamais 203 mel ni xewal encore. waaw absolument mais Ousmane Sonko de guddi gii ñu toll nii. moom heure ay actualité am. ak dayoom moo toll foofu. président Macky Sall dama ko doon dégg muy wax sëriñ si ay citoyens ordinaire nañ. waaye kii de citoyen extraordinaire la kon. ah bon mais xoolal rek le traite man des fois damay toog yaa may xalaat ma yàgg ma ni non mais Ousmane Sonko il n'est pas ordinaire il est extraordinaire xam nga lu tax. yow benn citoyen sénégalais ñu woo la tribunal l'école yi jànguñu wala l'école yi jot a jàng dañoo mujj tëj. bitig yi ibbiwuñu maanaam ville morte quoi. économie morte tey ci te ñaata nit. chaque jour ñoom la ñuy àtte tribunal te teewul dëkk bi day dox mu am benn nit. ci ñun boo xam ni heure bu jógee léppay bloqué wu ndoo comprendre nga. dugguma dans le fond de xool ak yooyu de. c'est-à-dire que ci analyse rek. kon donc kooku saa yi mënta ordinaire quand même ah. koo xam ni tey jii xoolal tey rek. maa ngi doon seetaan ci télé yeeg mais bitig yëpp a tëj sama benn grand sax mi ngi ma bëggoon
transfert monnaie quelque chose ne mais booy foog nga xaar ba demee parce que bitig yëpp a tëj mais xoolal gis nga xam ñun ay dommages collatéraux nañu ci affaire yi. et cetera yaa ngi gis. kon donc ba fii ba 2024. bagage yi Ousmane moom noonu la ko yàlla bindee. moom wax ma la sax woo. boo ko wëlisee sax. yu mel nii rek moo fa am. xalaatoo kon ñu dundaat yu mel noonu. ci prochain procès bi. non moom kañ heure bu waree non nii rek lay demee ah. nii rek lay demee heure bu ñu ko woowee tribunal. pour man nii rek lay demee ah parce que xam nga lu tax affaire bee sew en fait affaire bi moo sew. xam nga lu mu lan moo sew. waaw ci affaire tribunal bi ngeen di wax nii. procès bi mën naa wax ni. c'est la dernière haie bu Sonko war a tëb pour ñu mën a àgg nag 2024. mais des na beneen. waaw mais ma rek non boobu dee na. boobu moom dee na boobu dee na c'est-à-dire que tey jii bu ñu doon daw 400 mètres haie. ñu defar 9 haie. daanaka bu la neexee nga ni Sonko jéggi na 8 yi bii nag su ko jéggee rek day dem ci ligne d'arrivée ba mooy dernière haie bi. léegi dernière haie bi dafa am noo koy jàngatee de part et d'autre. su fekkee da nga koy jàngatee ci affaire Mame Mbaye Niang bi. li gone yi di wax fi mu jàpp baax. fi kan jàpp. Mame Mbaye Niang fi mu jàpp baax. parce que waaw parce que procès diffamation moom mu bindoo noonu. gis nga diffamation moo nekk loo xam ne buñ la ko xasee ba jiiñ. ba nga ñëw tribunal. 90% da ngay perte. da ngay perte. waaw kon xalaat nga Ousmane Sonko perte. waaw non man xalaatuma dama la bëgg expliquer rek. c'est-à-dire que nature diffamation. da nga koy comprendre xam nga lii nii Mame Mbaye Niang. du Ousmane rek la mës a porter plainte. mës naa porter plainte benn journal bu tudd L'As. ñooñu ba ñu demee it. difficulté bi am ci diffamation ñoom difficulté boobu nañu amoon. dañ leen a mujj condamné yéen ñii seen liggéey journaliste. en général moo jël le groupe Sud. depuis 92 Sud procès yi mu dem yëpp en diffamation dañ ko daan te naam téye woon na ci lu dëgër. d'abord compagnie sucrière maa ngi koy fàttaliku. sucre roux bi. amoon téye woon nañ ci lu dëgër. affaire Javert bi Sonacos. téye woon na ci lu dëgër te mujj gi dañ ko mujj daan Sud la Gazette sax à l'époque Sud dañ daan def sax ay facsimilé. mais dañ ko mujj daan xam nga quel est la difficulté dans un procès de diffamation. da ngay dellu ci nan nañu définir diffamation. attention grand diffamation c'est différent de diffusion de fausses nouvelles. diffamation ci ñun ni ñu ko définir suñu code pénal mooy yow ma atteindre à ton honneur et à ton honorabilité. maintenant loolu du man maa koy définir yow yaa koy définir. comprendre ki ñu diffamé. très bien wala ki sentir boobu ki sentir ni moom la ñu diffamé. moom moo koy définir. xam nga man mën naa laa wax benn affaire. tey fekk man jàppewu ma ko dara. mais fekk yow am na noo ko jàppee. kon donc bu ñu demee devant le juge. yow da ngay wax ni loolu daf la diffamé daf la heurté te naam sax man jàppewu ma ko dara mais su boobaa juge bi dootul xool yow ni nga ko waxee. comprendre nga dootul sax xool ni yow li nga di wax ni am na amul. mais ni nga ko waxee lay xool. tout à fait dafa nekk entre li nga wax ak ni nga ko waxee. or diffusion de fausse nouvelle boobu beneen affaire la. mooy nga wax loo xam ni amul. xam nga Sonko lii ko booleeg Mame Mbaye Mor Niang nu mu tudd. Mame Mbaye Niang loolu am na mais ni ko Sonko waxee. moo demee wut noonu waaye jëf ji am na. c'est vrai mais c'est ça la difficulté léegi nag xoolal li nga wax ak ni nga ko waxee parce que ci biir affaire rapport boobu ñuy wax ay pré-rapport ak yooyu gis nañ ni y a une faute de gestion ou bien mooy même une faute de procédure loolu am na ku ñu jox 29 milliards on ne devait pas lui donner 29 milliards parce que comme moom moo gagné marché bi moom moo war a dem lijjanti comprends mu ngeen ko tuddee caution bi moom moo koy dem lijjanti ak ay banque am administration peut-être avance de démarrage la lay jox te avance de démarrage sax administration du la ko jox sa banque mooy dem mu jox la avance de démarrage administration après service fait lay fay da ngay liggéey ba pare ba livré ba set wecc mu doog laa fay li mu la amel comprendre loolu mooy principe classique bi donc bu amee dérogation
dañoo jéggi affaire finance publique kon donc foofu am na vice de procédure maintenant léegi bokkut ak nga ni sëñ Thior yow da ngaa lekk 29 milliards xam nga bokkut et ça bu fa lay kon donc le ministre ak ki doon gérer Prodac amuñu possibilité du point de vue des finances publiques ñu avance waa jooju ba muy fay ay caution ak yooyu peut-être mën am yeneen logique yu ñu ko defee ak léeg la ci xew comprendre léegi loolu nag bokkut ak nga wax ni Thior da ngaa lekk 29 milliards xam nga loolu léegi bokkul ci procédure bi da ngaa juum ci 29 milliards ak yow da ngaa lekk 29 milliards loolu koy moo tax léegi très bien donc ce qui fait que du point de vue Mame Mbaye Niang nguur gi xam nañ ni procès affaire Adji Sarr moom kenn mënu si tëj en fait buñ ci tëjee Sonko dëkk bi mën naa jaxasoo li muy jaxasoo mooy la justice est rendue au nom du peuple sénégalais et ce peuple là c'est déjà fait une idée précise ci affaire Adji Sarr bi parce que am na doute te le doute bénéficie et cetera kon donc foofu askan bi seen xel jeex na ci ba pare léegi dafa mel ni comme nguur gi moom ci côté dafa bëgg léegi bàyyi affaire Adji Sarr bi jàpp ci lu dëgër loo xam ni bu demee ba tribunal ba mu àtte ko kenn du ni c'est un monstre froid est-ce que loolu waaw léegi xaaral ma expliquer léegi nag soo demee ci beneen cas bi mooy cas wu ñoom Sonko ñoom jàpp nañ ni même bu fekkee dans l'absolu peut-être damay analyser jàpp nañ dans l'absolu même bu fekkee sax il y a un glissement sémantique maanaam président Sonko xaw na rëccal génne na asaka ci wax ji ou peut-être juum na disons-le comme ça ci rendu bi mais ça ne mérite pas par rapport à ce qu'il incarne ak par rapport à sa trajectoire ñu koy disqualifier ci benn wax ju ëpp c'est-à-dire que wax ji mën na nekk genre ci ñoom li nga épiphénomène c'est-à-dire que c'est pour ça que pour le mouvement révolutionnaire national mu koy jaral lii comprendre nga tey jii boo xoolee Sonko bu mu génnee d'ailleurs foofu sax nag may ma taxaw ci gis nga d'ailleurs tey li xew ak Pastef moo lay wan ne le Pastef dans la symbolique en tant que parti politique n'existe pas. Ah bon? Dans la symbolique. Non, ça existe parce que am nañu récépissé. Non, ci symbolique bi la ci symbolique xam lu tax parce que soo ko dee comparé tey ceux qui prennent la défense de Ousmane Sonko c'est moins des gens de Pastef même s'il y a des gens de Pastef mais c'est disons des anonymes. C'est le mouvement révolutionnaire. Et dans ces anonymes-là, ils peuvent appartenir à Pastef comme ils peuvent ne pas appartenir à Pastef. D'ailleurs soo ko dee xool dans la symbolique. Ablaye Wade bi mu fi nekkee soo ko bëggaan jàpp. Au-delà de sa propre sécurité. Garde rapproché sécurité am. da ngay jàpp sa sécurité politique. da ngay jàpp Jean-Paul Diaz ba pare. di nga jàpp Ablaye Faye. di nga jàpp Ousmane Ngom. ak ñeneen ba pare. doo ko jàpp Ablaye Wade. mais xoolal tey Sonko ay avocat ngay gis ak garde rapproché sa garde politique était absente maintenant sa garde politique boobu nag c'est le peuple révolutionnaire mooy nekk garde politique mooy génn fii di manifester wu c'est-à-dire que tey jii c'est le peuple révolutionnaire moo tax président Macky Sall il faut mu comprendre signal bi booy di jox c'est le peuple révolutionnaire qui parle qui lui dit que même su fekkee Ousmane Sonko def na erreur ou def na lapsus et puis en même temps Mbaye Niang def na lapsus ba wax ba dugal boppam mais de par ce qu'il représente ak fi mouvement révolutionnaire bi jot ce sera fort dommageable pour ñu mën ko disqualifier ci benn glissement sémantique d'ailleurs loolu laa bëgg président Macky Sall comprendre ko c'est-à-dire que lii nii mu teg Sonko nii teg kii bi jéem a décrypter ce mouvement révolutionnaire lan moo tax moo xam ni dans une certaine mesure dina mën a nangul sax ni Sonko a dit le mot de trop mais quand même il n'y a pas de quoi fouetter un chat c'est-à-dire que le vouloir disculper ou bien l'éliminer du point de vue de détail boobu mu wax noonu c'est extrêmement dommageable pour kii bi kon donc pour man na déglu loolu ñu bàyyi affaire yi
kii nii moom mu Sonko dem bokk président Macky Sall amul droit bokk je le répète mais su fekkee forcé na moo ñëpp doole na ñëw bokk mais buy bokkee dañ koy duma. avant ñuy tourner page procès bi yaa ngi doon wax la complexité bi nekk ci mbirum procès en diffamation yaa ngi doon wax ne tey jii nii buñ ci demee à 90% ki nga xamante ne moom lañ jàpp ne dafa diffamé mën na ñàkk xeex boobu noonu. est-ce que c'est ce qui explique discours bi ñuy dégg ci Mame Mbaye Niang ci premier renvoi ba ci deuxième bi troisième bi tey jii nii mu continuer di laaj ay preuves il dégage une certaine confiance propos yooyu ngay dégg muy wax message muy envoyé di laaj rapport di laaj ay preuves. waaw mooy li ma la wax rek ma ne Mame Mbaye dañ ko déey te Olof Ndiaye day wax ni ku ñeme ku ne dañ laa déey fi mu téye noonu li anglais yi naan at the end of the day noonu la parce que preuve yaa di damaa lekk xam nga affaire c'est que droit dafa sew daal xam nga wax c'est-à-dire que wax moo mais su fekkee quand Ousmane Sonko bi yor nañ preuve yooyu également c'est est-ce que gënul woon yomb tey jii ñu génn mais soo dégloo affaire bi d'abord ñëpp xam nañ ni du woon un rapport définitif comme ni ñuy waxee rapport boo xam nga d'abord rapport interne la xam nga il faut nga comprendre un peu mécanisme rapport yi dafa am ay rapports yoo xam ne c'est les corps de contrôle ñoo koy def comprendre ay IGE ay OFNAC ay Cour des comptes ak yooyu dafa am ay rapports yoo xam ne rapport interne la c'est-à-dire que dans l'administration dañ koy defee ci biir ministère yeeg yooyu comprendre léegi rapport yooyu d'abord à l'état actuel seen journaliste boobu Ben il a été le premier à sortir le rapport d'abord rapport boobu loo boo gisee gars yi yoo xam naan pré-rapport c'est-à-dire que àggul woon ci circuit yëpp de validation comprends kon donc genre draft lay nekk quoi léegi à un certain moment mu war a àgg ci procédure ba yëpp interne ci la fuité ci la génn yaa ngi fàttaliku léegi ñenn ñi ne Amadou Ba ministre Amadou Ba ñu jiiñ ko ba moom mu génn télé très bien moom mu génn weddi loolu ba ñoom sax ñu ne effectivement il y avait benn genre pré-rapport mais dafa fuité mais ñoom xamuñu kan moo ko fuité ka yoroon affaire ba sax léegi sax defe naa génn na àdduna est-ce que comprendre nga kon donc yow léegi loolu noonu ñaari problème mooy am ci lan moo tax Mame Mbaye Niang ni confiant parce que dañu ni rapport waaw très bien xam nga dañu ni rapport mais du rapport pour mu mën a revêtir le qualificatif de rapport il faut mu suivre procédure yëpp bu autorité bi signé ko ñu génne ko rapport interne mais que donc loolu tuddul rapport leneen lay la fay tudd deuxièmement bi mooy c'est un document interne comprendre un document administratif interne yow soo ko génnee mën nañ la wax ni yow nan nga def ba jot ko parce que tu n'en étais pas le destinataire su boobaa beneen chef d'accusation mën na ci ñëw recel de document administratif est-ce que comprendre nga expliquer troisièmement mooy li Mame Mbaye wax ci Sonko ni mu ko waxee noonu moo xaw a maladroit dafa ni Mame Mbaye su ma juumul bi ma dégg dafa sàcc du noonu non bu ne rapport bi épinglé ko waxul dëgg waaw non chef d'accusation bi ne Sonko ci yenn déclaration yu may dégg am na fu mu waxee ni dañu luubal daf ko nommé daf ko accusé sax nommément Mame Mbaye Niang dafa luubal ci ni ma ko mën a waxee noonu 29 milliards waaw xam nga wax jooju moo xaw a kii parce que suñu léeg-léeg ne ndegam yaa wax loolu nga ne waaw maa wax loolu ñu ne la génneel preuve parce que bul fàtte ni droit tamit preuve la tout à fait loo gis yéen seen liggéey bi sax la preuve preuve incombe à l'accusateur très bien donc bu ñu nee génneel preuve mais ça ay da ngay am problème comprendre c'est-à-dire que tout moo demee noonu nit ci diine l'islam moo tax sax dañu naan nit bul tuumaal nit lu dul rek nga am preuve bon pour man président Ousmane Sonko et c'est là toute la question la problématique peut-être que Sonko a fait un dérapage disons sémantique maintenant en voulant le disqualifier ce que l'on perd vaudra mieux que ce que l'on gagne pour parler comme Cheikh Hamidou Kane dans l'aventure. xam naa ñu ngi ci dernier point bi parce que li des ci temps bi bëriwul mooy la parole peut changer selon si les circonstances se présentent
ki génne assertion boobu déclaration boobu di garde des Sceaux ministre de la justice Ismaïla Madior Fall di wax ci mbirum troisième candidature président Macky Sall ñëpp xam nañ ne c'est pas la première fois muy wax ci mbirum troisième candidature parce que waxoon na également en 2011 ci candidature maître Abdoulaye Wade wax également ci li nga xam ne moom mooy inconstitutionnalité candidature boobu tey jii nii il est en train de défendre le contraire jàppale wax moom à tout moment war na mën a changer selon les circonstances. nan nga déggee déclaration boobu nga xam ne def na ko ci benn émission fan yi ñu weesu. waaw le ministre de la justice le professeur Ismaïla Madior Fall. de wax nañu boppam waaye dafa mel ni ñun ñoo ko déggut. waaye de moom wax nañu. ndax dama dégg ci émission ba mu def Sud. mu ni bu ñuy jaawale professeur Ismaïla Madior Fall ministre de la justice ak professeur Ismaïla Madior Fall politicien du wax nañu loolu kon moom wax nañu boppam est-ce que ñun dégg nañ ko loolu may wax ji mais dama xam ni rek ka cay politique te tudd Ismaïla Madior Fall ca état ba tamit professeur Ismaïla Madior Fall la kon donc dédoublement fonctionnel dafay am comprendre nga ça veut dire que mënoo dissocier professeur nga xar ko ci digg bi ne ndeyjoor gi mooy professeur Ismaïla Madior Fall ministre de la justice ne càmmoñ bi déedéet lépp benn la moo tax su ma koy analyser su ma neexee ma ni te dama koy kaañoo parce que c'est un éminent juriste aussi mais il faut ma kaañoo ko quoi xam nga man de jàpp naa ni professeur ba keroog dimanche googu muy def émission enseignant la woon mais jàpp naa ni dimanche boobu la romb enseignant nekk universitaire. Ah bon waaw xam nga dafa am nuance entre enseignant ak universitaire waaw enseignant moom mooy comme ñun li ñuy def rek wër di jàngale rek affaire yu demee noonu mais universitaire nag moom moo gën a nekk ca kaw enseignant parce que universitaire après dafay créer te moom ci lii dafa créer doctrine xam nga doctrine bi mu créer su ma ko doon analyser damay wax ni à l'image de Jean-Paul Sartre qui a créé un courant dans la philosophie qu'on appelle l'existentialisme. Le professeur Ismaïla Madior Fall a créé un courant juridique dans le droit qu'on pourrait appeler le déterminisme juridique. Le déterminisme juridique mooy de yoon de mën naa bañ a droit le droit peut ne pas être droit dans ses bottes xam nga jaan dëngul de saa waay jaan lu gën a jub jaan amut waaye bu doxee rek dëng moo tax way ba ndaameloo ñu ni ko ndaamelooy siré jaan dëngul doxuma dëng saa maan ëpp na naxasaay bul ma miin ba fàtte ma kolóore ginnaaw lay féete dafa mel ni kon professeur daa yàgg ak droit lool ba miin droit lool ba mujj gi sax mu fàtte droit ba tax moo tax mu wax lii mu wax nii je pense que moom na wax la mu wax rek waaye entendement bi ci gars yi di am je pense qu'il n'est pas le entendement justement si moom moo ci am solo parce que même am na ay crainte am na ñuy douter que président de la République Macky Sall wutali li nga xamante ne moom mooy troisième candidature gis nañ les histoires d'investiture yi nga xam ne ay militants am ñi nekk ci suuf ci base yi ñu ngi koy def mais venant quand même du garde des Sceaux très bien moo tax de la justice ban corrélation la ci mën a def ak bëgg-bëgg président de la République voilà balaa maa dugg sax ci bëgg-bëgg bi daay des ci Ismaïla ndax Ismaïla vraiment xam nga man sama waajur bu jigéen waa Kajoor la Ismaïla dañoo xaw a bokk Kajoor xam nga Ismaïla Madior Fall ñun ñi dëkk Kajoor ñoo lay wax ni Ismaïla Madior juróom-ñaari maamam yëpp ay buur nañu woon on ne s'appelle pas au Kajoor Madior pour rien beneen bi président Macky Sall nee na moom muy buuru Gédé Lam Tooro waaye bu président Sall nekkee buuru Gédé de Ismaïla war naa xam ni moom it
sëtu buur la ni Macky Sall nekkee sëtu buur. sëtu buur waaw. kon moom mii tamit sëtu buur la. ma bëgg koo laaj rek laaj ba Azulo boo waxoon ca théâtre ba. ay waay Madior lu fi ñor bañ koy witti waay bañ koy macc waay lii lu ko fi jar Madior te loolu moo may mën a permettre mooy dugg ci laaj bi nga ma laaj. ci affaire troisième candidature. xam nga tey jii suñu demee ba ni li président bëgg. troisième candidature ñu bëri nee nañu duñu ko dinañ ko jàngatee ci droit. mais bu ñu demee ci droit mën nañoo bañ a àtte. ndaxte la disposition constitutionnelle elle est ambivalente fi nga féete. wala fi nga bëgg sa bopp lal féete ni ko Souleymane Faye di waxee. ca noonu nga koy analyser. te boo ko ci analyser bu ne mënees na la koo nangule. soo ko analyser ne président Macky Sall. warul am troisième mandat comme man ni ma koy analyser. damay jàpp ni mooy la gone ko waxoon ca théâtre ba caq boobu ñuy caq booy prester serment ñaata yoon la ko takk. takk na ko ñaari yoon. kon donc te mandat yi ñaar la kon waratul a takk caq bi. na bàyyi Ousmane takk wala ma takk. wala keneen takk mais moom moo waratul a takk. su dee ñëlee nag dañ la naan non affaire 7 ans 5 ans quinquennat doo ci génn. moo tax ñu bëri dañoo jàpp ni ce n'est plus du point de vue de la légalité qu'il faut inscrire du point de vue du droit. Qu'il faut inscrire la problématique mais du point de vue de la morale politique. mais moom loolu lay bañ nee na du enseignant en moraliste. non ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir d'être enseignant en morale. moom enseignant droit la moom de ca fa mu jógee ak fa mu cosaanoo muy Kajoor. jam na xeej ci xolu Kajoor bu waxee ni. kaddu mën naa soppi saa su ne ba ci kaddu buur. ndax Kajoor bu ñu ko dee dàqantal. ceddo gaa taxoon. comprendre nga te ceddo googu c'était la société de l'honneur c'était la société de la parole donnée qui fait que loolu bu diine l'islam sax ñëwee ba mën fee yaatu. c'est parce que moo ceddo gi am nañ ci yenn point de ressemblance ba tax na li leen boole moo ëppoon mukk li leen féewale ba l'islam mën fee law bi nii mu lawee. kon donc moom ca fa mu bokk ca tradition ya mu bokk ku ne mën naa waxee noone ba mu des ku juddoo Kajoor ndax ay maamam seeni kaddu ci nañu jaayee bakkanam nasaraan seet ñeneen ak ñeneen kon donc c'est très regrettable pour qu'un éminent professeur comme lui Ismaïla Madior léegi daal moom bu yaboo daal ma jàpp ni daal comme moom nee na ñuy dissocier yëf yi léegi bu fekkee affaire droit la ak affaire état justice loolu nañuy wax professeur Ismaïla Madior Fall su fekkee nag léegi affaire politique la bu yaboo kon bu ñu waxati professeur Ismaïla Madior Fall parce que kooku nañ koy woowee Mathiaw Madior Mathia ndax su boobaa moom Madior Mathia moom lu ko neex wax lu ko neex dara toppewuñ ko dara waaw mais professeur bi moom dañ koy topp ñaari yoon dañ koy topp ci njàngam ci xam-xamam professeur de droit bi bu nekk di ko topp tamit ci juddoom ndax Kajoor mooy cosaanam te ay maamam buur nañu mais Madior Mathia moom toppewuñ ko dara lu ko neex na ko wax léegi nag bon il faut qu'il nous dise c'est le professeur ou le Madior Mathia ban la ci nga tàggatoo waale Siré parce que xam naa temps bi jeex na waaw bëggoon naa nag ñu gën ko yaatal mais c'est dommage temps bi ñu ngi may signaler ni jeex na nga tàggatoo benn yoon rek waaw di ñaan Sénégal yàlla na jàmm yàgg di ñaan avocat Sonko yi nañu wut certificat médical ñetti weer di ñaan nguur gi bu sa avocat Sonko yi wutee ñetti weer buñ ci def objection comme ça ngeen may ñu sax ñu noppalu ko quoi parce que góorgóorlu sonn na ñu mën a dugg ci woor gi bismillahir rahmanir génn ci beneen bi nag moom sama mbokku car rapide yi transporteur aftu yi góorgóorlu yi ñoo ma yóbbante mais saa yi paasu tataay seer na de parce que xoolal xam nga man Yoff la ma dëkk 4 bi lay jël
su ma daan dem Dakar 200 lay fay. keroog damaa dugg 300 la fay. man 350 lay fay. doon fay ba pare deuxièmement ma jógee ville ñëw Médina. jóge Médina maa ngi jógee côté Sam yooyu. war a ñëw côté poste. dugg ci oto bi waa ji fayeeku laal ma 150. te foofu lépp ci biir Médina la te 100 francs la très bien mais yéen waa aftu yi ñun góorgóorlu yi kontaanuñ de paas yi di ngeen ko dexalee mais bu ngeen di yokk sax ngeen yokk juróom wala ngeen yokk sax à la limite fukk mais di yokk ay 100 francs yooyu ci réew mi toll nii ñun kontaanuñ ci yéen de te yéen ci ñun ngeen bokk yéen waa aftu transporteurs yi kii njaga njaay yi voilà transport yi surtout yéen ci mën ngeen bokk quoi kon donc xool leen affaire yi parce que dëkk bi neexut quoi. très bien di la sant di la gërëm moom Siré Sy vraiment di am toujours cawarte di bokk moom jotaay bi mooy tour de l'actu ñu ciy def le round-up de l'actualité politique di sant également di gërëm toute la régie tuuti Mbeng Ousmane Thiaw Junior ak Ababacar Mbow muy coordonné émission hebdomadaire bi di tour de l'actu mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje alxamis bi ñëw ci beneen numéro tour de l'actu jaa ngeen jëf.